ci kanamam ci lamb ji. la dëgg waaw Modou Lo amaatul leneen. Modou Lo. waaw Modou Lo day ñëw. léegi di nga lu wax. ah man dinaa bëri ak Modou Lo loxo mi dëgër yee mu may dóor may rëpp. non loolu xam nga maak moom ñoo tourné émission bi. waaw. loolu man lañ seet si woon ñu dem kër la dëgg. waaw mais est-ce que war na wax loolu tamit. war na ko wax day mbalak. kon ñu jàll parce que boo gisee mu ngi ree di kaf. waaw xam nga reetaan xam nga ne fii. kon nañ bàyyi dama bëgg ñu bàyyi leen. waaw bu nit jëlee leen di ko fowee. waaw ñu jël ko def ko benn dagg. dëgg la tas ko si àdduna bëgg a indil nit ki faay. dëgg la la dëgg loolu mënu ko indil faay. waaw la dëgg bu ragaloon loxo Modou Lo yooyu du bëreeg Modou Lo. waaw du jël avance su Modou Lo. waaw kon loolu du wax. mais boo dégg xam nga Modou Lo moo ko tontu. waaw Modou Lo ne ko boo demee ba sóoraale samay loxo rek. waaw kon ma bëreeg yow jotagut dama ba mu entraîné ba ñemee samay loxo nga soog a ñëw. waaw mais Modou Lo bu jëlee si caaxaanu la dëgg bëgg koo dëggal. kon mi ngi nax boppam. parce que la dëgg ba muy wax loolu kuy wax fulla da ngay man maay wax fulla maa ngi nii wax kafuma réew ma. dëgg la fulla laay wax. waaw mais la dëgg muy wax di reetaan di def nii xam nga. waaw ba Matar Mbaye bu ko def interview bi di ree xam nga ñun ñëpp di ree. loolu mbalak la quoi farce la. dëgg la mais la dëgg bu demee bay sóoraale Modou Lo si ay loxo. na teg ngembam dem toogi. wóori leneen lu mu def. dëgg la xalaatu ko si adunaam. dëgg la waaw xalaatul sóoraale mais kaf la ree la. bu ko nit ñi jël bëgg koo réyal. waaw def ko benn affaire bu rëy boo xamante ne adduna da see war a. mu ngi tëj dëkk bi de esthétique. waaw parce que loolu laa lay wax bu ko réyal. kii kafa tax mu wax ko. waaw combat bi jeex na laaj nañ ko si xam nga wax na wax boo xamante ne soulagement la ko jëlee. waaw nit ñi bëgg koo jël def ko benn wax boo xamante ne. adduna la wër non non. demeewul noonu. dëgg la la dëgër suy wax ful la xam ngeen. suy kaf xam ngeen. dëgg la waaw la dëgër da doon kaf waxtaan xam nga. ñu jël ko bëgg koo réyal. nañ bàyyi loolu. kon boobu kaf la woon. waaw loolu Macha mooy la dëgër boo xee la dëgër wax na. waaw loolu nee na la dëgër ne kaf la woon ñu jàll si. Balla Gaye seen diggante lan la actuellement nii. waaw Omar moom. waaw Omar mooy suñu lépp. waaw waaw boo nee Omar ne la dëgër 2. waaw Omar mooy suñu lépp. mooy seen lépp. waaw Balla moom démb rek. lu mu la wax ndeysaan am na lu ko Balla Gaye wax loo koy. waaw démb rek. waaw ba ma tëllee bi daf ma wax benn wax boo xamante ne. waaw mu ne ma booy bi da nga ko waroon nokk duma ko daan ko. waaw parce que booy bi moo fëlloon. waaw mu ne booy ñaa mooy duma mag ñi. géejawaay man maay duma xale yi géejawaay. géejawaay nañ ma jox papa booy jinne waaw ma defaral ko keneen. waaw waaw parce que loolu daf métti Balla Gaye. dëgg la Balla Gaye génne la génne goo xamante ni ku mës a tëkku duma na la daan na la. waaw loolu la bëggoon ma def booy bi duma ko daan. du ma ko daan ko. waaw parce que affaire da koo métti ma ko daanee da koo métti. démb daf maa woo saaga sax def na ma ko. saaga waroo woon def li ko waroon duma daan ko. mais boo ci xoolee kaw Modou Lo ñu ne Balla Gaye yéenul Modou Lo roi des arènes parce que mu ngi takk rajo yi mu ngi wax rek. waaw mais Balla Gaye kan lay amati ku mu dul yéene di roi des arènes te mu njëkk leen jël roi des arènes ñoom ñëpp. la Balla Gaye moo njëkk a ñam lu neex. waaw Balla Gaye bu mu jëlee roi des arènes da see daan mbër. dafa jël tafaatin daan ko si. waaw balaa keneen na wax na daan mbër ba pare soo ko wax. waaw keneen warul wax te daanagoo mbër. dëgg la dañ koo cofagum nii rek jëlaguñ ko de dañ koo cof. Eumeu Sène cof na ko joxe na ko. waaw Modou Lo da koo cofagum na bàyyi ba daan si mbër soo ko wax. soo ko téye waaw Balla Gaye da see daan mbër. parce que ñoo xool jamono ji Balla Gaye communication dafa bari jamono ji. si bu affaire bi Modou Lo wax ji dafa bari li nga xamante. waaw Balla Gaye moom su ko neexee communication bari. waaw su ko neexee am na si droit. waaw parce que Modou Lo mu jël roi bi. dëgg Balla da koo téye daan ko ñaari jël yu àdduna di tukki. ñëpp di ko wax. waaw waaw mais roi bi dellu si Modou Lo kay am na droit wax fu ne pour mu récupérer ko. waaw parce que xam na ne ku ko jël yelloowu ko moom moo ko yelloo. waaw oui parce que ku ko jël moom moo ko daan ñaari yoon. moo ko daan ñaari yoon. waaw daan ko jël yu rëy. waaw kon kan moo war a jël roi bi moom moo war a ñëw leeral ko mu daan ko mu jeex. kon moom Balla Gaye est-ce que nangu na ne Modou Lo mooy roi des arènes am. ah Balla Gaye est-ce que nangu na ne Modou Lo mooy roi des arènes am. mukk si àdduna du ko nekk.